asalaamaaleykum mbokk yi j'espère que yéen a ngi ci jàmm. waa tey dama leen bëgg a wax benn biir boo xam ne mi ngi am ci téléphone ñëpp, muy application bi ñuy wax application bi ñuy wax Google Play Music bii nii. waaw dafa am lu ci xew, gars yi dañoo changé, dañoo mise en jour affaire yi. léegi dafa am problème, léegi daf lay laaj ay transfert données ñëpp. boo yow mi ba si yow sax bu xoolee téléphone da ko gis, téléphone ñëpp dafa dem. waa tey dama leen bëgg a wax waa naka ngay def ba indiwaat ko saa nga télécharger application wala ngay def ay transfert données yooyu noonu. moom laa la bëgg woon. après da ngay bës si Play Music moo la nga xool. yéen a ngi gis Google Play Music n'est pas disponible, muy def ay transfert ak gérer vos données. lii yëpp boo nekk fii di bës di sonal sa bopp, bul def noonu. da ngay génn directement dugg Play Store. waaw léegi dañuy génn directement dugg Play Store. Play Store mu ngi nii, Play Store mu ngi nii si wet gi. waaw léegi foofu la ñuy bës. léegi bës nañ Play Store, léegi dañuy bës si barre de recherche bi. waaw barre de recherche bi moo nekk nii, moom la ñuy bës. léegi barre de recherche baa ngi nii. léegi mu ngi nii Google Play Music. xaaral bind ko mu gën a leer. connexion bi dafa xaw a yéex na, moo tax mu xaw a yéexee nii. léegi dañuy bës si barre de recherche bi, la ñuy bës noonu. waaw gii léegi dañuy bind Google Play Music. application boppam lañuy bind Google Play Music. waaw léegi xam nga bind nañ Google Play Music, léegi dañuy recherche. affaire yi daa xaw a yéex nag. léegi ba ñu recherché Google Play Music mu ngi nii, ñëw na. léegi da ngay bës si Google Play Music, da ngay bës si kii bi, da ngay bës si application bi. mu ngi nii application bi si ngay bës. léegi xaaral ñu bës, bu bës si ouvrier bi si application bi ngay bës. léegi xam nga bës nañ si application baa ngi nii Google Play Music. Google Play Music mu nekk nii Google Play Music. léegi dañ ciy bës. Google Play Music baa ngi nii, bës nañ ko ba nopp ba mu ñëw. léegi da ngay bës si d'installer bii ngay bës bii nii. d'installer bii ngay bës. léegi d'installer. boo ko d'installer nag application bi de mise à jour bi mooy dañ moom ngay d'installer. waaw désinstallation baa ngi nii dem. waaw léegi d'installer nañ ko, mu ngi nii. léegi yi ngi lu mu indi fii d'installer moo fi nekkoon. fii d'installer moo fi, léegi mettre en jour moo fi nekkaat. léegi d'installer nañ ko, léegi da ngay bës si ouvrier bi. fii ngay bës si ouvrier bu verte bi, fii ngay bës.
léegi mu ngi nii ñëw na application bi ñëw mu ngi nii di recherche yéen a ngi gis gi léegi da ngay bës si 3 points yi nekk si kaw si 3 points yi mu ngi nii si 3 points yi nekk si kaw ci ngay bës léegi nga bës si bibliothèque musicale waaw bii nii ngay bës waaw bii nii ci ngay bës léegi xam nga bës na nga bës titre waaw mi ngi nii ñëw na leer na nañ waaw jëru ngay nekk fii di sonn télécharge ay application di jàdd muy indi ay compliqué waaw lii nag boo gisee da ngay gis ne lii yëpp dem na si téléphone jàmbur yëpp téléphone yëpp ay Samba Peuzzi waaw ay Papi Neymar yooyu noonu mu ngi nii ñëw na leer na nañ waaw lii nag ñu bari dañoo yàqule sa téléphone ñuy laajte waaw ba xam nu mu fa demee noonu ñu si bari dafa dañ waaw moom laa ni doon indil nii waaw moom mi ngi nii yëpp ñëw na album artiste waaw ñu si bari seen téléphone da cee dañ te xamuñ ni ñu koy indee ñii di télécharger yeneen application yooyu loolu jaru ko defal dindil mise en jour rek mu jeex taf mu jeex tàkk mu ñëwaat waaw loolu laa leen doon indi loon tey meneen ñaar ngir yàlla bu fekkee lii neex na leen ngir yàlla ngeen abonné ci chaîne bi ndax li ma def ni ñu bari xamuñ ko woon man ngeen ñaan ngeen abonné ci cliquer ci cloche notification loolu laa ñaan yàlla waaw ñaan ñëpp am jàmm waaw maa ngi ko doon defal noonu ci wolof waaw merci beaucoup